moo tax itam fan yi ñuy dégg ci réew mi day na waa trop lu naqari xol la kàddu yooyu dafay jam jullit ci ab xol te mooy nit ñoo xamante ni bi nii ak alif lam du seen bopp bi li ñuy wax xamuñu ci dara naan alxuraan rakkal la rakkal te rakkal nit di ko jëfandikoo mala moo koy jëfandikoo maanaam di nuroo alxuraan ak gerte bu ko nit rakkalee diw ga lay jël rakk dama jox ko mala ay waa ji yàlla nañu yàlla jéggal sax ci baat biñ ci jaar ci kàddu yi. woy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. waaye alxuraan dafa màgg dafa mat alxuraan ci yàlla la jógee moo tax ñu koy firi dañ naan mooy téere bi yàlla wàcc ci yonent bi ñu bind ko ci diggante ñaari feggu kaamil yi jàng ko di jaamu yàlla téere bi lottal mbindaa fan yëpp amul kenn ku mën a andi lu mel ni moom ci côté yëpp nag ci ni yàlla tëgge baat yi ni baat yi seen bopp ni mu nekkee niñ ko rabbe ni yàlla tëreele aaya yi xam-xam yi ci nekk côté boo ci dem alxuraan dafa nekk miracle fii uslubihi mu'jiz fii alfazihi mu'jiz fii maanihi mu'jiz fii tartibi suwarihi wa ayihi mu'jiz fii ahkamihi mu'jiz fii anba'ihi lépp lu nekk ci alxuraan dafa nekk lu la te nit ci côté bu nekk nag téere boobu lañ ca war mooy xam lu ko ndax leetar la bu yàlla yónnee kenn ku nekk ci ñun te bis dana ñëw mu laaj la ko loo defoon ci téere wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan bis dana ñëw yàlla laaj la téere boobu loo ca defoon waaw loolu tax mu ne yonent bi fastamsik billadi uuhiya ilayka innaka ala siraatin mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun moyal ci lii ma la jox mi alquranul karim to ci moye day yaa ngi te ko yoon wu jub yu xocc xale bi ne fa mu la jëm mooy sa ngërëmal borom téere bi waaraate la fàttali la jàngale la yow ak saw xeet wi la gëm te dinaa leen ko laaj xiwal gi yàlla xiwal doomu aadama ba ca gën a rëy mi alquranul karim moo tax alquran li war ci nit ki en tant que nit ku yàlla jox xel mi xalaat làmmiñ wi wax loxo buy jëf jëmm ju taxaw daa war a xam lu téere boobu ndax yàlla ku nekk wax naa yow ci téere bi waaye bu ñu ko xam la ba nopp ñun ñu ko gëm di ay jullit boo xasee bëggam am na leen loo ci war mooy màggal ak taqdis màggal alquranul karim ndax yàllaa ko màggal kaddu yàlla la xam na am na lu fi ñu fi doon wax naan alquran ak yonent bi ku gën sun maam Sëriñ Tuubaa moo ko firi moo tontu mu ne wa ayatun wa xarfun waaxid min alqurani xayrun min nabiyyin al-adnaani benn aaya alquran benn araf alquran képp wat na yonent bi nag ay maqaamam rëy na ay cëram rëy na place am rëy na foog yàlla teg kenn xamul nu mu toll xaqat yàlla rek ko xam waaye mindaa fan la jaamub yàlla la te alquran kàddu yàlla la kalaamullah wal kalaam wasfun lil mutakallim waaw moo tax la war julit mooy màggal ko màggal gu kawe taqdis ndax yàlla moo feeñu jaamam ci téere bii ku màgg alquran karim màgg waaw kon nañ ko war a màggal moo tax itam fan yi ñuy dégg ci réew mi day na waa trop lu naqari xol la kàddu yooyu dafay jam jullit ci ab xol te mooy nit ñoo xamante ni bi nii ak alif lam du seen bopp bi li ñuy wax xamuñu ci dara naan alxuraan rakkal la rakkal te rakkal nit di ko jëfandikoo mala moo koy jëfandikoo maanaam di nuroo alxuraan ak gerte bu ko nit rakkalee diw ga lay jël rakk dama jox ko mala ay waa ji
yàlla nañu yàlla jéggal sax ci baat biñ ci jaar ci kàddu yi. réer foofu la yam xam nga ku réer al jaahil allazi laa yadri annahu jaahil ku réer te xamul ni moom dafa réer kooku daa war a noppi wax dëgg yàlla daa war a noppi. mais alxuraan fa ko yonent bi teg fa ko saxaaba yi teg fa ko borom xam-xam yi teg ñi xam ñëpp mag ñi baax ci réew mi mag mooy su mag ñi baax ñi am Sëriñ Tuubaa Seydi Hadji Malick Sy am Sëriñ Canaba Cheikh Ahmad Saxiir Lo fa ñu teg alxuraan kan yomale wuñ ko ak lenn yow nga ñëw naan rakkal la am Sëriñ Tuubaa ku fonkoon alxuraan la dem na ba ni benn araf alxuraan wat na yonent bi bokkoon na ci yitteem bind na tafsir Jalaani ci loxoom tafsir Jalaani boo demee ci Minanul Baaqil Qadiim dem nañ def nañ guddig Laylatul Qadri xam ne bi dañ naan suba la ñaar fukki fan ak juróom-ñaar juróom-ñett juróom-ñeent ñu séentu weer yi mag ñi ko woon dañoo mënoon alxuraan lool lu ñuy man alxuraan moo ci jiitu sëñ bi ni leen moom Sëñ Tuubaa bëgg naa balaa séentu bu njëkk ñu bindal ma kaamil bi nee na mag ñi bi ñu génnee dañoo toog daal di sasante seen biir kenn ku ne ñu wax la yaay commencé fii ba fii te nangami paas lay doon du ko ëpp du ko manqué paas bu ne nangami ligne lay doon ba fi ñu toog avant ñu bind xam nañ ni kaamil ñaata paas la war a doon ci ñaari fan ñu bind kaamil jox sëñ bi mag ñi lal biñ daan teg alxuraan dañ ko teg seen loxo waxuma nag di ci toog ndax màggal ko dañ daan parfum lal ba mu xëy xunn parfum yi ñu gën a fonk parfum zik yi ñu gën a fonk la ñu suti lal bi teg ci alxuraanu karim kon téere boobu buñ déggee ay làmmañ yoo xamante ni bi nii yu day waar di ko tàllal ci poson bu ñàkk teggin jëmale ko ci téere bi kuy ab jullit boo ko métti lawul yonent bi nee na lu toll ni atom ci al iman dese woo ko am na ko fi waxoon ne sama dalu sëriñ nangam waaye yooyu daal jot na nag ñu xool ci nuñ koy defee ba loolu arrêté buñ ko bàyyiwul day mën naa andi balaa ndax alxuraan ayatun ay ayat la waaw te gileemu saalix gi benn aaya innama aqara naqata samuuda rajulun waxid fa ammahum allahu bil azabi lamma amuhu bir rida gileemu saalix gi benn aaya la woon hadi naqatullahi lakum aaya fadaruha takul fi ardillah wala tamassuha bi suu'in gileem gi kawte fi yàlla la bàyyi leen ku leen ko laal benn kawte la ñu dem rey ko ña ko rey kenn na ko rey waaye kenn dénoncé wu ko yàlla boole la ñu ñëpp mbugal ndax ñàkk gaa wax dañ ca ànd kon tamit lii ñuy wax ci alquran ci réew mi te ñi koy wax di ay nit ñoo xamante ne bi nii doo xam nit lu ñu doon ndax boo leen nattee ci balance diine amuñu benn poids fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan amuñu benn poids waaye tàllal seen làmmañ ci teguñu ko ci xam-xam teguñu ko ci mbaax teguñu ko ci lenn jëmale ko ci téere yàlla bi kooku daa war a dakk de waaw daa war a dakk ña am kàddu ci réew mi nag kon nañ cee wax ndax buñ ko jëmale woon kenn ci kilifa yi réew mi balaa jant bi sax ñëpp wax ci waaye kenn ku nekk la nga nekk la tax nga nekk ko mooy téere bii kon bépp loxo bu joxoñ téere bi te àndul ak teggin balaa wàcc wala ñoo damm loxo boobu kon alquran lañ ca war ñun jullit mooy at taqdis màggal ko ndax yàlla moo ñu ci feeñu buñ ko màggale ba noppi da ca des mooy di ko jàng ndax jàng alquran karim du naafila innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albalda alladi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimina wa an atlu alquran la yàlla wax dañu maa digal yonent bi ne nit ñi dañu maa digal ma jaamu yàlla doon ab jullit te jàng alquran
jàng alxuraan kon du naafila yàlla leen xam naa ci yéen xam naa ne da ngeen di xëy dem tool ñii di xëy di bay ñii xëy dem def maçon ñii xëy di jaay ñii xëy nekk ca bureau ya ñii xëy di jàngale ji xam naa ne am na ci yéen ñu feebar xam naa ne am na ci yéen ñoo xam ne dañuy fanaanee julli xam naa ne am na ci yéen ñoo xam ne nangam waaye malgré loolu lépp dinañ jàng alxuraan karim alxuraan énergie la alxuraan mooy dundal ab jullit wa kadhalika awhaynaa ilayka ruuhan min amrina ruux la énergie mooy tax jullit source d'énergie divine la ndax jullit étoile la les musulmans sont des étoiles ay étoiles lañu ñu nekk asamaan yi di xool ñuy leer batterie bi lampe bi nag bu amee batterie bu am courant boo taalee mu tàkk bu batterie bi jeexee bu day fay ñun li ñuy alimenter énergie ba ñu mën a leer mën a tàkk am ngëm yàlla sawar ci jaamu yàlla leen la mooy alxuraanul karim kon nañ koy jàng njàngin may yàlla xaqa tilaawatihi nee na allazina ataynahumul kitaaba yatluuna xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bi ñu ma jox téere bi ñu koy jàng dëgg jàng ndax yàlla bi mu wàccee téere bi jàngal ko yonente bi da ko wax nan la koy jàng wa rattilil qur'aana tartiila moo tax ma ngi daan def waqaf waaw kenn ku nekk am na loo sax sa bopp wird loo xam ne heure bu jotee nga ñëw besa sa ñaari rakka toog bala ngaa laal dara da ko jàng ba mu jeex kon nañ koy jàng bi ci des dañ koy jëfee mooy ci jàng alquranul karim ba xam ko jëfe ko ba sa pas-pas nga tibbi ko ci alquran sa jikko nga tibbi ko ci alquran sa comportement nga jikko ci alquran ni nga jëflanteeg nit ñi nga def ko ci alquran acte boo def traduire alquranul karim comme nañ àndoon ak yonent ba nañ ko daan defee ci jëf dañ daan traduire alquranul karim kon téere la boo xam ne dañ koy dund waaw kenn ku nekk nga dund ko sa bopp ba saf ko sàpp def ko sa njaboot def ko ci sa kër def ko say dëkkandoo def ko ci penc mi bu ñu ko defee danañ am jàmm kon dund alquranul karim ñun ndongo daara yi nag am na luñ ci war lu raw loolu te mooy mokkal ko am ndongo daara daa war a mokkal alquranul karim waaw am ndongo daara dafa war a mokkal am ndongo daara doit mémoriser le Saint Coran daka war a mokkal rupp waaw ndax yow yaa opté ne ci alxuraan ngay liggéey di ko mokkalal danga kaa war a mokkalal ay nit nag yow danga kaa war a mokkal na faqdu shay la yuti bii des langue bi alxuraan wàcc muy al lugatul quraaniyatu sharifa dañ ko war a sàmm dañ ko war a téye ndax yàlla langue yi bare na lool waaye lugal arabiyya la tànn yàkk ci alxuraanu karim rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar kon langue boobu yàlla yàkk alxuraanu karim la ca aju ca xam-xam ñun jullit yi ñun ndongo daara dañ ko war a peeg damay xam-xamu luga fiqhu luga matnu luga téere yoo koy jàngale ñu gëstu ko xam ko naxwu sarfu dégg nga arut balaaxa ci xam-xamoo yëpp ndax mooy tax ñu mën a xam yàlla li mu wax lan la waaye maa ngi woo ndongo daara yi yëpp ak seen daara yi ñu xam ni lugal arabe na nekk lugatul amal ci biir daara yi yeneen langue nag bu ñu ko jàngee baax na waaye luñ mën a xam dongo bi na ca jekk langue yaaram ndax langue yaaram ci lañ xam moo tax gouverneur bi nekkoon Algérie bi mu wax ñun mënuñoo dominer le monde musulman tant qu'ils lisent le Coran et parlent l'arabe lu jafe la ñu mën a dominer mënu fekk ñi nga biir alxuraan làkk arab moo tax tamit arab bi nañ ko jéem a jàngaat làkkaat jàngaat bu baax a ba xam ko ci loolu lañ mën a xam boo gisee yi yëpp yi wax ni ñi koy wax mooy ñàkkaa xam alxuraan li muy wax ndax koo xam ne bii ni bon woon kay fa xaaloo ko mënu laa tontu wax dëgg yàlla ba taxawee di wax ci diine tamit njaaxum rek lay wax waaw kon fokk ñu jàng langue bi alxuraan di wax ba xam ko jàng xam-xam yi ay alxuraan ay xam-xam ñoo ko peeg waaw bu jàngee naxu jàng sarfu ilmul bayaan ilmul badiyan ilmul maani jàng fiq jàng nu mu tuddati fiqhu luga matnu luga ba kii ko daa am yeneen xam-xam yoo xam ne ñoo peeg alquran karim ilmul nasx ilmul i'raab alquran karim ilmul makki wal madani ilmul munasaba dégg nga ilmul garibil quran xam-xam yooyu loolu la ci boo demee ci imam Badruddin az-Zarkashi
ci téereem boobu ñuy wax al burhan fi ulumil quran tudd na 60 xam-xam. al itqaan bu imaamu Suyuti tudd na ci bëree bëri waaw xam-xam yooyu da nga koy jàng ba fekk ko doog mën a xam yoo kon li ma bëgg a wax mooy ndonga daara daa war a xuus ci alxuraanul karim ñun ñoo tànn alxuraanul karim alxuraan mënoo ci xuus te langue bi ñuy wax jàngoo ko kon daal dañ ne woon nañ def benn émission bu gàtt rek remercier ñi jàppale woon ci suuf yëpp waaye fàttaliwaat suñu bopp fàttaliwaat nit ñi bàyyiwaat xel téere bii nga xam ne bii nii mooy alxuraanul karim xéewal la guñ yàlla jox muy lu màgg lu ko gën a màgg amul ci kaw suuf amul ci kaw suuf amul ci kaw suuf lu gën a màgg alxuraanul karim amul du mbindaafun du kaaba ga du dara alxuraan fa mu nekk dara ñëw fa boo demee sax yàlla nee na yonent bi nee na boo demee ca kaw aras ci alxuraan ko suutul abasa mu ni moom téere bi fii suhufin mukarramatin marfuatin mutahharatin bi aydi safaratin kiraamin barara ay malaaka yu sell yu màgg yu baax ñoo ko taw mu jëm kaw moom téere bi malaaka yu Seydina Jibril alayhi salaam moo leen jiite mooy malaaka yi gën a tedd da yàlla dénk alxuraan jooju kon alxuraan nañ koy màggal bu baax a ba moo tax ñi ko xam dañ ko teg fu ñuy teg fu tànk di tegu sijaada bi ngay jullee da nga ciy taxaw moo tax duñu teg alxuraan karim basan gi ngay jullee mu laab da nga ci laab na de waaye alxuraan màgg na ñu koy teg ci kaw basan wala kaw sijaada wala ñu ko wutal benn support dañ koy teg mu jëm kaw waaw kon daal nañ gën a màggalaat téere bi ku ko màggal màgg ku màggal alxuraan karim màgg waaye ko toroxal torox kenn mënu ko toroxal sax waaw kenn mënul nekk waaye képp ko xam ne def nga wax nga lu yellul ci alxuraan wala nga teg ko fu mu teguwul yaa ngi gaañ sa bopp waaw am na loo xam ne bi ni yàlla du ko xaare ba yemal xiyam yaa ngi gaañ sa bopp waaw bu fekkee ne mi nag da nga kaa def te xamoo ko nga tuub jéggulu yàlla ñi koy wax loolu naan rakkal la ak naan sama daalu sëriñ nangam ñu ngi leen di woo ñu tuub jéggulu seen borom dañu tuub jéggulu seen borom te lañ ko waxati nañ ko tuub nañ ñi ngeen jege ne wax ñu tuub loolu kenn du ko wax ab jullit du ko wax làmmañ bi koy wax làmmañ boobu na tuub jéggulu yàlla te alxuraan waxi yàlla la beneen wax bu dul waxi nit la yàlla mooy wax ci alxuraan karim booy jàng yàlla mooy wax ak yow baat yi ci yàlla la jóge yàllaa ko ràbbal boppam kenn dugg ci yonent bi ab lantinoor dong la waxi yàlla nag yëmul ak waxi leneen waaw waxi yàlla yëmul ak waxi leneen kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di balaax ñëpp di message suñu ngërëm ci ñëpp rek yal na yàlla defal na jàmm fan yi ñu dugg ñu ngi sàkko ci yéen ñaan yal nañ yàlla defal nangul fan yi jàmm yàlla la fan yu màgg la ci yàlla subhanahu wa taala ku ko mën a woor moom moo gën ku ci mën a def ay julli ku ci mën a def ay ñaan sunu mbokk yéen màgg yaan yàlla nangul leen bis yu rëy mi ngi ci muy yawma arafa laylatul arafa ak yeneen bis yi dégg nga bis yooyu yëpp di bàyyi xel yal na yàlla yóbbu ci julli ga jàmm yàlla def lépp luñ ci bëgg yàlla defal nañu ko ngeen baal ñàkk baal nañu alhamdulillahi rabbil alamin jazakumullahu xeyran woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees